assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a jokkalante ak yéen ay kàddu jëm ci jenn jigéen joo xam ne ji mel na nit ñaa ngi am njaay indi jóob njóobeen ñeeg njaayeen yi ngeen jéggal ma ci ay mbiram. man nag du moom moo ma intéressé, du itam événement bi ci boppam moo ma intéressé. lijjantiwuma moom fu muy jële xaalisam, lijjantiwuma fu mu koy dugale. li wér daal mooy yàlla suñu borom moom kenn mënu ko nax. yuxaadicuuna allaha walladina amanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum. mën ngaa nax nag ñenn ci nit ñi, yàlla moom waxalewuñu ko moom. yuxaadicuuna allah du tekki ñi ngi nax yàlla, déedéet ñi ngi jéem a nax yàlla wala ñi ngi wane ne dañ koy nax nit ñi. nag mën ngaa nax genn wàll gi, doo nax ñëpp. am na nag ñoo xam ne ñoom nax yaa leen neex. gis naa ko mu muuru, est-ce que kon lay wax kan lay nax. ñi mu demoon ci moom est-ce que xam nañu kan moo ñëw ci ñoom, rawatina ndeyi mbilli ji ki nga xam ni moom mooy njiit lu mag la ci bërëb ba mu demoon. est-ce que xam na ki mu amal affaire kan la? su xamul ki mu amal affaire kon danga naan dañ ko koo nëbb. dañ ko koo nëbb lu muy tekki mooy mal entouré. li am daal mooy nit dafay am nawle, baatu nawle. dégg naa shaa'ir ba naan laysal maqaamu wala boog laysal muqaamu bi daari zulli min chiyami wala muaasharatul anzali min himami wala mujaawaratul awbaashi tajmulu bi kazalika al baaz la yaawi ma raxami. nee na man daal samay mébét du ci bokk mukk jaxasoog ngeen baal ñu baat bi jëg sa wala fa koy waxe sagaru nit. anzal ak awbaash mën nañoo indi loolu. nee na kenn du dajale ñu bon ña di ma ca boole. loolu nag moom la jeexitale ci waxam naan liccum ceeli daal du ñaawandoo ak i tan. ku ne xam na ne tan wuute naag licceem, medd lay dunde di def yeneen ak yeneen yoo xam ni ak ku ragloom. beneen shaa'ir wax na ne kat nag nit dafay seexlu mu ne sa atruku hubbaha min xayri buxdin wa zaaka li kasrati shurakaay fii wa ida saqata aw ida waqaa azubaabu ala taami rafaatu yadi wa nafsi tashtahihi wa tajtanibu al usuudu wuruuda maa in ida kaana al kilaabu walaxna fihi ida shariba al asadu min xalfi kalbin fa zaaka al asadu laa xayra fihi wa yartajicu alkarimu xamiisa batnin wala yarda musaamahamati safih. nee na man de danaa yëkkati sama loxo, masalan tey ji nga tiimoon ak lekk di lekk, ñu tegal leen ko ba yàgg loxo yi bari ci sëmbaxloo ga loolu ñuy wax. nee na danaa teggi sama loxo. li ko waral sëmbaxloo ga li kasrati shurakaay fii. mu ne wañit bu waddee ci ñam damay yëkkati sama loxo, damay teggi sama loxo, fekk booba sax ndaxam ñam ba tey maa ngi koy xemmem, waaye weñ wa ca wadd moo tax. mu ne gaynde nee na dafay moytu naanukaay ba. mu ne su fekkee ne xaj da ko faa jiitu naan, loolu moom la wax ni isa sharibal asadu min xalfi kalbin. nee na gaynde bu naanee ginnaaw xaj, nee na gaynde googu moom aw yiw nekkul fi moom.
nee na nit ku tedd daal nee na deekub xiif xamiisa batnin nee na deekub xiif moo ko gënal muy jële lenn ci nit ku doyadi. lii ma gis nag ci li ma comprendre ab don la bu mu jox ab hôpital su dee loolu la nag jarul coow moom wax dëgg yàlla. don citoyen bu yëkkati don def ko ci hôpital ak fu mu ko mën a defee muy Touba muy Tiwaawan muy Njaasaan muy Njaaréem muy Ndar muy Ndakaaru loolu moom jarutoon coow su dee loolu la. xëy na nag propagande ba ca biir kan ci àddina tey jii moo mën a wax source wala origine alal yi nga xam ne ñooy circuler à travers le monde kenn mënu la ko wax. ku la mën a waatalit nag ne li ma yor 100% lépp lu sell la lu baax la lu yiw la kan li wér daal mooy xale boobu ñu ŋàbb indi ko teg ko muur ko waaja sax ma ngi koy ñoddil ma ngi koy defaraatal muuraay ga jotaay ba am fa yu xajam yu naqaree gis ndax muuraay ga àggul woon. waaw bu fekkee ne moom soo ñëwee ci kanamu nit muur sa bopp te yàlla suñu borom tabaraka wa taala sant la nga muuru nga bañ ci beneen bërëb boo xam ne yàlla nga fa moom fi ndax moom wutewul fenn kon muuru googu ban sens lay am. su fekkoon ne changé na su fekkoon ne soppiku na ñu ne waaw d'accord su soppikoo it physiquement ca jamono jooju gisees nga ko waaye idéologiquement xale boobu soppikuwul ndax dafa am loo xam ne lii ci jëmmam la nekk. su fekkoon ne dafa tuubal suñu borom loolu suñu yoon nekku ci publiquement ñu xam ni kat la mu doon wax ak a def loola da caa génn waaye yëgunu fenn fu mu tuubee. li wérte wóor daal mooy alal ju daganul xamuñu nag fu mu ko jëlee waaye alal ju daganul def ko ci jàkka du ko daganal sarax ko ay jirima ki faqiir du tax mu dagan. man nag aw maag moom benn problème ci alalam ak ci yooya problème bi fondamentalement li tax wax ji ma indi ko moom laa leen di tegal nii ngeen déglu ko ñu soog a àggale suñu waxtaan. Déjà dans le mariage il y a un contrat qui lie deux personnes. Contrat boobu kii mi ngi wax c'est un contrat moral. Déjà on part sur un contrat boo xam ne c'est inéquitable. Oui. Parce que ku góor ki am na droit benn ñaar ñett ba ñeent. yow ci moom rek nga yem. Inch'Allah. Principe boobu rek c'est un principe d'inéquité entre góor ak jigéen. Oh my God. Oh my God. waaw mais si. Oh my God. non xaaral rek moom dafa ne le mariage est un contrat. Je suis d'accord. Mais dans un contrat où celui-ci a des droits yow droit yooyu amoo ko c'est un contrat qui est inéquitable donc de facto les bases sont inéquitables entre les hommes et les femmes. Non, on va. On peut pas. Mënuñu ko permettre. non damay woo Matar Gueye. sànq ba tey da nga wax. Mënuñu la permettre nga toog. Non, mënuñu la permettre. apparemment kii wuyu ma. mais wuyu ma yow moom xam naa yàgg s'il te plaît. non wuyu ma Bouba déglul wuyu ma. yow apparemment sax non apparemment même c'est le principe donc de la polygamie même ngay remettre en cause. non attends mais loolu la. waaw xaaral ma ñëw rek. nangul ñeme mais wax. nañ ko dégg léegi yàkkamti woon ngeen ma. sànq ba tey da ngeen maa yàkkamti maa ngi ñëw xaar leen ma. waaw le principe mais oui ma mais le principe de la polygamie. yow loolu ngay remettre en question. bu leen ko stop aussi bu leen ko non mais qu'est-ce que vous avez tout ça. dañ ko laaj mais li mu wax dafa grave. non dañ ko laaj mais laissons-la s'exprimer. non on a dit non moom dafa évoquer la question d'un élément contractuel entre deux personnes. waaw. kii man dañu mën a jigéen naa yem ci sama jëkkër. ok waaw ku góor ki nee nañ ko mën na am ba ñeent mooy plus dëgg. doxaan illimité nag. non déglu ma rek. waaw déglu ma rek moom mën na am doxaan déglu ko illimité. rek. non déglu ma rek moom ku góor ki am na doxaan illimité plus ñeenti jabar yu dagani. donc le contrat de base il est inéquitable. donc c'est une première injustice man loolu laa wax. dégg ngeen xale bi li mu wax gis ngeen ko fiit muuruwul nga gis nga moom ay fondement yi l'islam lay màbb est-ce que moom kilifa gañ ko yóbbu woon wax nañ ko ne ko kii lii mooy idéologie am lii mooy xalaatam lii mooy gis-gisam ci àddina
suñu borom tabaraka wa taala taxaw ne nii laay attee gune goo xam ne gii juddoogoo ci xottub nen réew xamadi indiscipliné sànku réer ñàkk kilifa amoo ci lenn ci xam-xamu diine nga am outrecuidance di ci wax loo ci wër ta wax bii visage mooy vrai visage am lii ngeen gis ci vidéo yi féministes yi ngeen xam yépp suñu moytul elle meurt dans la solitude parce que idéologie bi ñu yor mooy idéologie bu leen di beddi di dagg lien yi ñu war a am ak nit ñu normal ñi moom mii ci ñooñu ngeen koy boole ndax fekk lu xam ne alxuraan àdduna ci wax ci lu leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àddu ci wax ci lu leer nga taxaw am réewandeeku boccati ku naan lii du dëgg du yoon terme yi nga xam ne moom la ñuy ànde dañ ko faussé à la base ñi mu toogal ñoo matul li ñu doon waaye nag mbokk yi réew mi mooy réew moo xam ne lu fi waay jëmbat mu sax xale bii lii nga xam ne moom la def ci vidéo bii loolu mooy li ma yitteel du la mu dem ak fa mu dem ak la mu joxeek la nam ko joxeek fa mu ko jële loolu sama yoon newu ci wax naa leen ko léegi ci wax ci waaye wax ji yi mu wax nag yëkkati ko bi ma doon gëstu ay mbiram gis mu wax ci lii laa ne loolu moom sañumaa jàmbure di ci noppi waaye li muy garaaw man gis naa ay nit ñoo xam ne ñii nee ñooy lislaam la ñu taxawee ñaar ñëpp nee ñu ay imaam lañ kenn ka ca Ndar la dëkk bërki démb gis ngeen ko vidéo baa ngi nii ci internet ña nga taxaw jël benn gâteau bind ca joyeux anniversaire Muhammad ban Muhammad la tax ma gëm ne Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ña nga naan tala al badru alayna ban Muhammad en tout cas loolu moom du gàtt nga bu rafet ci l'islam rawatina nag ab imaam di ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal kenn du souhaité anniversaire gisuma it nag ca jotaay ba ku fa nekk ku ñuy wax Muhammad gune guñ koy defal wala li wanewuñu daal ne Muhammad ban kon nañu wax li leer nit ñi nañuy leeralal nit ñi mbir mi parce que njaxasaan yooyu bokkul ci diine ji te du ci bokk mukk gis naa it keneen ku taxaw nan nañu régler parce que nee na dañ doon tudd am ku leen ne régler leen nee na kookoy dafa yoras tuut dafa yoras koom ay ca suñu waxee ñu régler nag dañuy régler parce que régler jot na jàpp diine ji di ko léggéne di ko fowe di def cinéma théâtre ñàkk fayda doy na bul ñàkkal fayda diine yàlla ji bul ñàkkal fayda diine Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bul ñàkkal fayda wàllu jullit ñi nga xam ne da nga bokk ak ñoom diine ji te amoo droit di ko jalgati te neexu leen lii nag mbokk yi moo ne ci réew mi bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii incha allah du ñàkk daañu dellu si waat ci yu mel noonu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.